صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن يتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax waa des visions ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen tatagal di leen dalal ñu fas yéene ànd ak yéen bu baax bëgg leen defal benn émission ñu bëgg a waxtaane ak yéen ci ana lan mooy yoonu murit wala boog sëriñ bi nan la daan ànd ak taalibe yi ci wàllu yoonu murit nan la daan dunde ak ñoom. waaye mbokk yi bala ñu commencé foofu xam ngeen ne sëriñ bi dafa fonkoon alxuraan lool moo tax kon dañuy njëkkee alxuraan ndax alxuraan boobu mooy sunu bunt ci ñu mën ubbi waxtaan wi. yàlla nee na inna laa istara min al muminina anfusahum wa amwaalum bi anna lahumul janna. saxaaba yi dañoo ñëw Seydina Muhammad ne ko dañoo bëggoon wax yàlla ne ko nañu warul àjjana ñun dañuy dem àjjana maanaam yàlla wàcc aaya bi mooy aaya bi ma leen wax mu ne yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna waadan alayhim xaqan fi tawrata wal injil wal quran. yàlla nee na maa ngi jaay sama àjjana ji ci biir jullit ñi lu am solo la nee na sama àjjana ji maa ngi koy jaay ci biir jullit ñi mel ne dana ko aw yàlla loolu lan la wala boog loolu noo koy jaayee mu ne ku nangoo joxe sa bakkan ak sa alal. gis ngeen la sëriñ bi waxoon ne man aw maw tarixa yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon moom laa ñëw pour eggale ko boo demee ci jeexatalu jawat mu leex naan tasilu ma sabata lil musafai agna yamini an azan wa midfai. dafa wax ne fi yonent bi yemoon maa ñëw njàmbaas ko eggale ko moom si moo tax bàyyi sëñ Abdoulaye Mbacke yan yàlla ko leeram noonu la ko leeralee woon ne sëriñ bi mu ñëwee da fekk islaam xaw a jaxasoo lool ñaaw lool tilim lool nee na bu doon yére la sëriñ bi daat koy jël fóotaat ko ba mu set gome ko paase ko ba mu leer nañ mu ne ku ñëw ku bëgg na ñëw ñu dem yoon waa ngi yoon woowu nag la sëriñ bi wax ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoral moo tax yàlla ne leen ku bëgg a dem àjjana da ngay nangoo joxe sa bakkan ak sa alal. yàlla leen bokk na ci ñooñu ba tey ñuy jixee ci yoon yàlla mooy xeex ci yoon yàlla nee ñuy xeex gu wér dëggal seen bopp mooy wax dana alim xaqan fi tawraat wal injil wal quran. moo xam sax dafa fekk ñu tombee ak jamonoy tawraat xam ngeen ne tawraat bu ñu ko waxee rek yonent yàlla Muusa téere la bu ñu wàccoon ci moom ba tey am na ci beneen téere bu ñuy wax injil bu ñu ko wàccoon ci yonent yàlla Isa xam ngeen ne ginnaaw yonent yàlla Isa Seydina Muhammad moo ci topp ndax Seydina Muhammad dafa waxoon ne yaati min baadi ismu Ahmad alquran la def na woon su fi jógee am na kuy ñëw sama ginnaaw ku tudd Ahmad kon day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent yëpp doon nañ ko jàllale seeni nit balaa ñuy dem ba ci yonent yàlla Isa alayhi salaam waaye woo axasamoo alxuraan moo leen gën a màgg ndax dañoo jël téere yëpp dugalaat ko ci biir alxuraan karim yàlla teg ci ne wa man awfaa bi ahdi min allah fastabsiru bi baa'ikum lazi baaya'tum bihi wa zalikum huwa fawzul azim. yàlla neen bu ngeen defee lii ba noppi nag seen jaayante googu nag képp koo xam ne teg na ko ci kóolëre gu wér muy kóolëranteeg sa borom yàlla ne dinaa leen bégal ci seen jaayante googu. ñu ne ko yàlla loo leen di bégale mooy dinaa leen fay gu rëy gu màgg dañ ci yàlla boole. yàlla wax ne ba tey ñooñu pour ñu mën a xam seen màndarga foo leen fekk taibuuna aabiduuna xaamiduuna saaihuuna
raaki'uuna saajiduuna aamiruuna bil ma'ruuf wa nahawna anil munkar. yàlla nee na ñooñu ba tey foo leen fekk dañuy tuub, foo leen fekk ñu ngi tuub, dañuy jéggulu yàlla foo leen fekk. seen melokaan lay wax daal, foo leen fekk ñu ngi tuub, foo leen fekk ñu ngi jaam yàlla guddeeg bëccëg di jooy jëm ci yàlla. yàlla nee na foo leen fekk ñu ngi sant yàlla du ñu jàmbat mukk. bu neexee ñu ngi sant yàlla, bu naqadee ñu ngi sant yàlla, bu natt bi ñëwee ñu ngi sant yàlla, doo leen fekk ñuy jàmbat mukk. suñ boom ne foo leen fekk ñu ngi rot di sujjóot di rukkoo ci guddi ak bëccëg yi, di naafila di julli guddi ak bëccëg. nee na foo leen fekk ñoom dañuy digle lu baax di tere lu bon. lu am solo la. xam ngeen ne yàlla dafa waxoon ne kuntum xayra ummati uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. dafa waxoon ne xeet yi wàcc yëpp xeetu Seydina Muhammad moo ci gën sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko lu tax mu ne parce que ñoom dañuy digle lu baax di tere lu bon. yeneen xeet yi daawuñu ko def, waaye xeetu rasulillah yi dañuy digle lu baax di tere lu bon. kon nag yàlla nee na ñooñu foo leen fekk dañuy digle lu baax di tere lu bon. wa nahawna anil munkar wal xaafizuuna li xuduudillah wa bashiril mu'minin. yàlla nee na ñooñu nag foo leen fekk itam dañuy bàyyi xel fi leen suñ boom yemloo, maam du ñu jéggi limite bi nga xam ne suñ boom fii la leen yemloo, duñ ko jéggi mukk. yàlla nee na ñii daal dinaa leen bégal, ñii ñooy ay julit, ñii ñoo warlu dem àjjana. aaya bi ma lay wax ne mi ngi ci sóotu Tawba aaya 151 la tàmbalee ba ci aaya 152 ci sóotu Tawba. ngeen Tawba boobu moom mooy tekki tuub. gis nga yàlla lépp lu mu def rek xam na lu tax mu def. gis ngeen kon aaya bi fi mu ko jaarale. yoonu murid bi tam moom Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko tëral ci kaw iman. xam ngeen ne iman lu am solo la. gis ngeen yàlla boo xoolee alquran yaa ayyuhal lazina aamanu da cee bari lool wa amilu saalihaat. moom lépp lu muy wax su wax lu ko ñor rek yaa ayyuhal lazina aamanu la wax. moo tax sëriñ bi yoon mi ngi ko teg ci iman. iman nag buñ ko waxee mooy gëm, mooy ngëm lu wér. bi ci topp mooy mu teg ko ci islaam. parce que boo amee iman ba noppi da nga am islaam. boo amee islaam amoo iman des na, boo amee iman amoo islaam des na. moo tax moom iman la njëkk a jiital, teg ci islaam, teg ci nag lu ñuy wax ihsaan. moom la boroom xam-xam yi di wax tasawuf, muy rafetal. lu am solo gis nga ñett yi bu ko nit ki boolee rek bu deewee dem àjjana. te xëy na ay njuumteem du bari. noonu la taxee moom sëriñ bi ba dàq fi lëndëm, dindi fi lëndëm gi amoon. ndax bu muy ñëw booba dafa fekk dëkk bi lëndëm lool, doy waar lool, caaxaan yi bari, fecc mi sabari làmb yi lépp taxaw. waaye bi mu ñëwee fexe ba xeex ci loolu ba lépp dañ, ndax loolu lépp xeetu lëndëm la. dindi fi ak ñàkk, boobu ñàkk bari woon na lool, mu fexe ba dindi fi ak ñàkk indi fi ak am. dindi fi taayeel, ndax jamono boobu mbokk yi dañoo taayeeloon lool lawante nag jaamu yàlla. mu ñëwee ba dindi fi taayeel, mu dindi fi jóge fi carrément. bi mu dindee lii ba noppi nag léegi nag mu indi fi xam-xam. ngeen sëriñ bi xam-xam lu ko ñor la. fa kullu man baadar waxta sixari ila huda istaraaxa waxtal kibari yaa ayyuhal lazina aamanu istaxfiru bil ulumi wa bi huda ca tazawudu sixar. gis nga bi waxee ne képp ku gaawee ndawam jëme ko ci njub dana teel a noppalu. waaye daf caa teg ne yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen, maa ngi leen di digal ngeen sàkku xam-xam ak njub. lu am solo la, sàkku xam-xam ak njub. moo tax muy ni fi xam-xam bu ànd ak yar ak teggin. ab taalibe day yaru, ab taalibe day am teggin ci waxam, ci jëfam, ci doxinam, ci xoolinam, lépp tegginu la war a doon ba ci toogaayam. gis ngeen bind ni ci ab téere sax ñuy wax na du xajaal xaaj, nga xam ne téere bi faj aajo la, noonu la ko tuddee. waaye mu indi fi yar gu ànd ak teggin, ànd fi doylu. doomu aadama day doylu. boo gisee réew mi fi mu toll nii bari na yuy xew lépp waaye ñàkk a doylu ma ko waral. problème yi am yépp gis ngeen ndaw ñi dem ci géej jéeg yeneen ak yeneen daf ci bari yoo xamante ne nii bu ñu doylu woon rek mu baax.
te xam ngeen ne yàlla dafa fonk ndaw lool yàlla ku fonk ndaw la dem na ba wax ne moom jaamu ndaw moo ma gënal jaamu mag kon fonk na ndaw waaye dem na bay wax ne bañ naa ko may mooy lool waaye mag mu mooy laa gën a bañ ndaxte mag moo gën a yàgg ak yàlla xale bi nag day soog a jóg karaw gi lépp or la moo tax yàlla ne jaamoom laa gën a soxla kon sëriñ bi mu jógee di woote rek ndaw ñi la gën njëkk a woo dajale leen def ci ñoom yar ak teggin def ci ñoom xam-xam ànd fi doylu si ngeen doylu lu am solo lu mu laa wax léegi gu ànd ak liggéey sëriñ bi képp kuy ànd ak moom lam la digal mooy ngay liggéey sëriñ bi musta ñàkk liggéey foo ko musaana fekk mi ngi def ay tool di ko dundeelu doomu aadama yi ku ànd ak moom it ci loolu rek la lay yar ba fii ñuy waxee ñi ko gën a jege lool sax ci loolu rek la ñuy yëngu kon mu ànd fi liggéey gu ànd ak cawarte ab taalibi day sawar taalibi day nangoo sonn dégg nga mu teg ci gu ànd ak teey ab taalibi du ëppal taalibi day teey boo dee ñu naan pastéef rek loolu pastéef boo jëlee pas lañ ciy wax boo jëlee teey gi nag mooy teey gi muy wax mu lañ boole ñaar yooyu ñu muy pastéef mu lañ ko tuddee pastéef maanaam da ngay am pas ba pare te teey kenn du Sëñ Tuubaa moo tax mu ne mu ànd fi nag cawarte gu ànd ak teey ab taalibi du ëppal day teey ànd ak dal bi mu defee loolu ba nag moom sëriñ bi nag mu boole xol yi nag lu am solo la ndax xam ngeen ne sëriñ bi damay taxaw foofu tuuti rek nettali tuuti xam ngeen bi mu nekkee bàyyi moom Maam Mor Anta Sali fekkoon na moom li muy xam-xam na ko bu yàgg teel naa sotti lool ci zaahir ci fukki atam nga xam ne mënoon naa woote mënoon naa def lépp waaye ngir wormal bàyyam ak jox ko cër bañ a yëkkati kàddu ci kanam moo tax mu wormal bàyyam ànd ak moom ba mu làqu mu soog a jóg ba mu jógee itam ndax daa jóg rek naan damay tukki ak nangam déedéet waaye daa jóg jaar fa borom xam-xam yi doon jaar mooy jàng ak jàngale ak yar ci loolu rek la nekkoon ak liggéey ba yàlla namm ci moom mu jóg liggéeyal ko liggéeyal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te mooy dalaani yàlla ala muhammadin wa xaadili muhammadin li samadi yàlla ma tegtal Seydina Muhammad jàpp ba sama loxo ne ma yàllaa ngi yaa ngi ni kon loolu dañ ci jàng lu bari ne kon ab taalibe toujours day am jom am fulla am fayda nangoo liggéey na koo jaam yàlla moo tax mu ànd fi cawarte gu ànd ak téye boole xol yi nag lu am solo gis ngeen taalibe yi ni seen xol yi booloo loolu du ñun de sëriñ bi la sëriñ bi mooy jëmm ji nga xam ne moo taqalee xol yi lu am solo la boole yéene yi gis ngeen taalibe yi fu ñu daje rek dañuy bokk yéene néew na nga dem ci taalibe fekk ñu xëccoo kii naan déedéet nii nii néew na lool nga gis ko lépp Sëriñ Tuubaa la xamal nit ñi Pastef ab taalibe dem Pastef lu am solo la ba mu ci jógee xamal leen lii di taalibe lu am solo la mel na dañuy Sëriñ Tuubaa waaw taalibe mooy lan mu ne mooy nit ku nekk dib jullit bu sawar bu tabe dégg nga bu sawar te tabe buy boole jaamu yàlla ak liggéey ne taalibe fii lay tàmbalee kon ngeen jàpp ko mooy koo xam ne da ngay doon jullit xaqan ndax xam ne sëriñ bi mu jógee dafa wax ne ana muridullaahi man murid laa ku bëgg ñëw ñu dem léeg-léeg nga ne nit murid nga mën a déedéet yàlla tere dafa mënut a jàng rek muridullaahi mooy ku namm ci yàlla kon sëriñ bi amul tarixa muridullaahi mooy ku namm ci yàlla jëm ci yàlla moo tax bi mu ñëwee moom loolu rek la woote ku bëgg na ñëw ñu dem kon woowu leen ci leen lu du yàlla rek ci la leen woo yéen nit ñi ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne taalibe daal su ma ko bëggee leeral mooy nit ku nekk da ngay nekk nit dëgg nit waaye nga doon ab jullit waaye nga doon ku sawar te tabe sa alal da nga ciy nangoo joxe xam ngeen ni yàlla moo ne waan fexu maa razaqnaakum yàlla nee na ngeen joxe ci li ma leen wërsëgal kon gis ngeen yoon wi yéen ñëpp xam ngeen ne yoonu joxe la yoonu liggéey la yoonu joxe sa bopp la moo am solo moo tax da ngay doon jullit dëgg-dëgg doon ko sawar doon ko tabe
boole jaamu yàlla ak liggéey. ab taalibe de foo ko fekk day nangoo liggéey lu am solo la. tey joxe ciw ñaqam taalibe foo ko fekk day joxe ciw ñaqam te ànd ak pasteef lool nag ci li muy def. taalibe dëgg daal lu ñu ko digal mu def ko fa saasa. ab taalibe doo ko digal mukk mu naan xaaral wala lii ak laa déedéet lu ñu ko digal mu def ko fa saasa. lu ñu ko teree mu bàyyi ko fa saasa. doo ko ne bàyyil mukk mu naan xaaral déedéet ca saasa la koy bàyyi dëgg-dëgg taalibe la wax. taalibe daal dëgg-dëgg du wérante foo fekk ay taalibe yu wérante des nañ. Sëñ Tuubaa nee na taalibe dëgg du wérante moom ci nii la leen tarbiye woon. taalibe du wérante. taalibe du béjjoo. béjjoo nag mooy bàyyante rek mooy foñante. taalibe du xuloo. ab taalibe dëgg Sëñ Tuubaa nee du xuloo. taalibe foo ko fekk itam du xeex. yii la sëriñ bi daan leen ko tarbiya. taalibe foo ko fekk du xeex jàmm rek lay bëgg. taalibe daal du jiitu ka ko jiite. maam day nangoo am jiit nangoo topp ci ginnaaw njiitam dégg ay ndigalam bàyyi ay teram. nee na kooku mooy taalibe. nee na taalibe dëgg du des gannaaw. nee na dara benn mbir du ñëw ba nga fekk ci taalibe Sëriñ Tuubaa amati si gannaaw. nee na kay ci kanam lay nekk bu jël premier deuxième waaye doo ko fekk mukk mu des gannaaw. te képp ku ko féete suuf mu yërëm la. képp ku ko féete suuf mu yërëm la. si ngeen ci Matlabul Sifaay mi ngi fay wax naan wajal saxiiranaa yuwaaxirul kabiir wajal kabiiranaa yuwallil saxiir. lu am solo la. dafa wax ne mag ñi nañu yërëm gone yi waaye gone yi nañ jox cër mag ñi. kon loolu tax mu ne taalibe bi du des ginnaaw te képp ku ko féete suuf mu yërëm la. ku ko féete kaw mu teral la. maanaam ku ko mag ëpp ko daraja mu teral la lu mu mën ci teral la defal la ko. te warmaal la tam maanaam fonk la lool. ku yem ak moom mu def la ni boppam moom taalibe ku yem ak moom rek mu def la ni boppam. yii daal yenn la ci yi nga xam ne mel sëñ bi daana ko melal ñenn ci yi nga xam ne ñëwoon nañu ànd ak moom jox ko seen bopp te daa ko melal képp koo xam ne nangu koo topp. moo tax mu wax ne li man loo xalqu ma an wal amru kuliyati wa taaba fii l umru nasaali l yumnu rahim wal barru wal xaadili abdu bihi wal xarru xurru mu ne yan xoduli ila jina zikru wa yantahi ila siwa al makru madalazil bahru lahu wal bahru li xiz wa maanaxaani shihru. bay di maax ci gàttal li ñuy firi mooy yii leen la ci fii ci gàttal rek mooy sama lépp yàlla mi moom lépp man Sëriñ Tuubaa laa ko jox ba tax sama dund neex na. yàlla defal na ma barke it ba nit ñépp nangul ma. yàlla aar na ma it ba pexe ak njabar du ma dugg mën Sëriñ Tuubaa. kon mbokk yi lii mooy yoon wi nga xam ne sëriñ bi da koo tegoon ci gàttal doon ci tarbiyu taalibe yi nga xam ne buñ ko xoolee kenn ku ne mën na ci gis sa bopp ci wàll wu nekk ndax sëriñ bi indi na lépp. kon nag nañ ci góorgóorlu xam ne yoon wi yoonu islaam la. yoon wi du tarixa bu ñuy yëg di teg waaye yoon la woo xamante ne nii yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko waxoon ci tàmbali waxtaan bi. sëriñ bi ñëw eggale ko ba tey islaam jëm kaw nga xam ne bu njëkk dañ daan tere kuy julli sax dañ ko daan tere waaye sëriñ bi mu ñëwee loolu yëpp da koo xeex ba jële ko fi ànd ak tubaab bi jaar fi mu jaar ak moom ba ñibbi si tey keroog ba mu ne cëpp ci gaal gi maam Ceerno dafa yuuxu jooy daanu ci tànkam. sëriñ bi da fëkk na ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu sikki ci man mu ne ko Mbàkke dara mu ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu sikki ci man mu ne ko Mbàkke dara mu ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu sikki ci man ba mu ñetti yoon mu ne ko Mbàkke dara mu ne ko ah Ceerno mu ne am na ko fa ma demoon daan na teg ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko fa ma demoon daan na teg ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko jëlee naa fa loo xamante ne nii la Rasulullah jëloo ko ci rañaanam gi ñu caw Ceerno mu naa ko waat naa waataale leen wàcc naa wàccaale leen. nii la waxtaan ak maam Ceerno daal di jóg mu ne ko dara sikkul ci man maa ngi nii. kon dem na ba ñëw jëlul paaka jëlul xeex jàmmaaru tubaab bi yàlla jàppale ko yonent bi jàppale ko ahlu badri jàppale ko ba mu génn ci jàmm dem ci jàmm ñëw ci jàmm. ba mu fiy jógee garanti gi mu li mu waxoon garanti maam Ceerno dénk ko njaboot gi ba mu ñëwee nam ko waxee woon lépp def na ko. kon yii mooy yi nga xamante ne nii moom la leen indiloon tey ci waxtaan wi noo ngi ñuy waat ñëpp di siyaar ñëpp di sant
Dvision waaw ñu ngi koy santaat bu baax ci seen taxawaay ñoom ñi nga xam ne tey ñoo ñëw tey ngir ànd ñu ci liggéey bu rëy bi rawante naag di fàttaliku yoonu murit di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla seen liggéey bi kay bu baax a baax ci barke Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر